bokk moo tax ngay wax loolu li fagaaru leen xale yi jëndal naa la ay yére ba pare dama bëggoon ñëw delloo la sa sëriñ nga dellu sa sëriñ. waaw loolu naa ci d'accord. man ñëw ma jaar sama papa ma wax ak ba pare. papa maa ñëw yóbbu kii si sëriñam. si sëriñam. waaw dama koy delloo seen daal. ah loolu moom lu rafet la te boo demee si sëriñ bi de boo xool yàqu-yàqu yi ak li nga xam ne moo fa manqué yëpp loo si mën a dimbalee rek si néew di doole ak dooga daara yi dina ma neex. yéen a ngi def. waaw maa def yàlla. xel yi dal way na doomi daara yi reeban kontaan kitaaballahi hudan wa bushra gisoo leen taalibe bi faa xomb léegi man temps yi sax maa ngi ko doon wër gisuma ko yéen gisagoo leen boo leen génnee si garage bi doo leen ko gis jàng leen téye ma xale yi ceete moo ko sàmm bu leen ci sonn du ngeen waaw grand frère foo jëm daara jaa ngi nii de. fi nga daara ji. waaw. fii laaj na defaraat de. kii nga wër ngi nii de kii la sëñ bi doon wër. ah moom de léegi sax daa sànni moom njaw la waaw xaaral rek ma dem wax ko sëñ bi. kii moom kii mu àndal moom grand la kii xam naa moom am na alal mën nañoo dimbali dañuy sama ba léegi lekk ñu naan ñu. yéen a ngi si jàmm. waaw jàll si leen léegi jàll si leen. fer ya doon xeex buñ del si waatoon de jaaxle dal leen ndaw ñaa ngi jàng te it di mokkal ki nekkul taalibe bi mu doon wër waaw sëñ bi foo nekkoon man. temps yii yëpp maa ngi lay wër gisuma la daa am benn paa bu baax. waaw ça va. ça va yaa si jàmm. yaa ngi fi indi waaw. fu mu nekkoon sama kër la nekkoon. laa ilaaha illallaah man dama koy wër rek mënuma koo gis dafa ñëwoon foofu di yalwaan. ah da doon yalwaan waaw. man xoolal kon yii yëpp wax naa leen ko yaa ko indi waaw. loolu de lu rafet la loolu lu baax la kii yow de maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm amaana na boo ko indil woon mën naa dajeeg ñeneen ñu daat koy jël wala mu dajeeg ñu am corona boobu ñuy wax mu daat koy dal maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm xel yi dal way na Joga doomi dalal daara bismillah ah yow de moom li nga def lu baax la moom àdduna am solo. ah baax na de moom yow nag yaa ngi ci jàmm noonu la ah boobu ba léegi papaam ak yaayam ñu ngi ko doon wër sànq ci suba lañ fi jógee man si suba sax laa ko bëggoon indi waaye dama ne kat nañ toog ba añ ba pare. ba kër gi seet ñu doog a jóg jàmm. loolu kay baax baax yii lii maa ko indi. ah lii yaa koy indi ay waay warula ci waroon a fekk de suñu lii wareef baax na di suñu wareef ah seen wareef la kay dëgg la te dama bëggoon xam sax daal ji yan condition ñoo fi manqué. ah yu fi manqué de bari na ah ba njiitu réew mi waxee ba léegi dañuy teel a fat ci kër yi boobu ba léegi dañoo am problème léegi bu 20 heures jotee rek dañuy dem daal di jaay kër yi man de lépp lu ma ci mën pour jàppale leen ci daal daanaka jàppale parce que suñu wareef la. amaana sax tey jii bu doon man maa fi nekk keneen bu ñëwee xam naa nii lay doxale maa ngi jégalu nag ci téye bi ma ko téye woon te ay waajur ñu ngi ñëw. loolu garaaw comme que dellu si waat na rek jàmm la ñu ngi sant yàlla bu baax comme que moom ñëwaat na ah yàlla jëm leen jaaxle si wàllu seet gi ay wàllu savon eau de javel gel bi loolu lépp bu leen si jaaxle dañ leen ko indi incha allah bu si yàlla àndee ñaan leen rek ndax fagaru moo gën. réew mi instant fi mu toll gis ngeen feebar bi boo jëlu ay matuwaay rek bu la dalee jàngoro bi nag dafa gaaw wàll moo tax man ne di leen déglu seen sëñ man xam naa fi ñëwaat indi leen yeneen maa ngi ñëw dem sëñ bi. yaa ngi dañ def noonu. waaw
am lii maa ngi ko jàppale nag xem naa ko trop li bari na di xem naa ko trop waru la ci waroon a fekk naat ñëwaat nag indi leen yeneen maa ngi ñëw def waaw xale bari na trop jàng leen bari na waay ni jàmbaar yu fàkk tëdd te dooni gaynde te sakku xam-xam ba kenn ñëw fii di yàq diine.